ok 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 voilà kii ndeysaan ñu mat a taxawaatal ndaanaan taxawaat ak icône une grande danseuse boo xam tey ma macha allah kii Ndeye Gueye lii naa la nuyu naa la. c'est que problème bi ma am mooy ki moom site bi da ko neex mu jël la wala lan la man loolu rek laay laaj. ba pare après ma soog la toog. non lii mën naa ko moom. man dama lay wax ni la man tamit nuyu naa la fay naa la di la wax yàlla na la yàlla defal jàmm. Kii ndege boo ma respecté wul man na respecté ten naa la nii waaw. waa taxawal moi aussi je te respecte beaucoup ma chérie mais dama lay wax ne waxtaan bi du neex parce que man xaw ma li ngay wax. mantane changer liggéey nga bañ